أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu wala ñu jéggal ñi dellusiwaat ak yéen ci téere maam Cheikh Alhaaji Malick bi ñu àndoon ak yéen di ko nafar boobu ba tey muy xilaasu zahab fi siirati xayril arab tabarakallahu tey mu war a nekk sunu ñaar fukkeelu jataay ak juróom ñaar insha allahu taala ñi ngi woon ci buntu juróom benneel bi ba tey yamoon ci fi góor gi di waxee ni amnun shifaa'un sawaabun summa maymanatun xilmun wa saadun li badrin nayirin amami yaakaar naa ni biñ fi mujj ci bayt boobu la ñamoon góor gi war a départ rek ñun tey mu wax ni waqad tawalat ala al afaqi wattasalat bushra al hawatifi fi miladihi al karami xarrat li mawlidihi al awsaanu wan baasat ثواقب الشهب ترمي الجن بالرجم تزلزلت أسطوانات الملوك ككعبة 3 أيام فلم تقم مالت مميلا مع الأركان أو سجدت تعظيم مستوجب التعظيم محترم وفي الولادة منه الجفنة فلقت والانفلاق عجاب عند قومهم وقد هوت شرفات البيت وانهدم الإيوان والماء مثل النار في الزرم تبارك الله خمنا جروم بن بيت يوي تاي موي دون سونو درس ان شاء الله تعالى غورغي واخني وقد توالت تفتلونا وقد توالت اي تتابعت تفتلونا wattasalat jokkaloona ba tey lan moo toftaloo ak lan moo jokkaloo bushra al hawatifi gis nga bushra jooju moom mooy faa'il ji waaw mooy faa'ilu tawalat bushra al hawatifi way béglay hatifiya dégg nga bushra masdar la ci bishara dégg nga bi kasril baa'i hawatif jam'u la ci haatif nag maa yusma'u sawtuhu wala yura shakhsuhu lépp looy dégg baatam te gisoo jëmm ja loolu la arab di wax haatif moo waral téléphone arab di ko tuddee haatif li tax mu tuddee ko haatif ndax kiy wax baatam rek ngay dégg waaye doo gis jëmm ja kon lépp looy dégg baatam te gisoo jëmm ja loolu mooy haatif waqad tawalat toftaloona wattasalat jokkaloona lan moo toftaloo ak lan moo jokkaloo bushral hawaatifi way bég lay haatif ya alal afaqi ca gox yi màkk ya afaq jamu ufuq la dégg nga nee na keroog bi nga xamee ni sallallahu alayhi wa sallam juddu na jinne yi ci boppam ñi doon bégle di joxe information di wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu na ñoom seen bushra boobu bégal googu ñu doon bégal jullit yi dafa continuer kañ fii meladihi ca juddoom ga alkarami ke aji tedd ca juddoom gu tedd ga jinne yëpp kenn ku ci nekk di wax ca kaw di bégal nit ñi di leen wan ni tey da ngeen war a bég bisu mbégte la bisu kontante la ndax sallallahu alayhi wa sallam gane na àddina waaw moom la Muhammadul Busiri di wax fële naan wa tawalat bushra al hawatifi an qad wulida al mustafa wa haqqa al hanaa'u dégg nga de waxaat na ko ca burdu ba wal jinnu tahtifu wal anwaaru saati'atun wal haqqu yadharu min ma'nan wa min kalimi jinne yaa ngay hatif leer yi jolli ku xool rek xam ni tey moom bis ni ki tey dëgg feeñ na keroog bi sallallahu alayhi wa sallam gane àddina dégg nga de xarrat li mawlidihi l awsaanu wan baasat sawaqibu shuhbi tarmil jinna bir rujumi
nee na xarrat rot na al awsaanu xërëm ya li mawlidihi ay fii mawlidihi laam googu bi maana fii la yor li mawlidihi ay fii mawlidihi dégg nga de xurufu jar yi moom léeg-léeg dañuy am na ci yoo xam ne dañuy wuutante kon nag laam gi bi maana fii mawlidihi la xarrat rot na al awsaanu xërëm ya li mawlidihi ca juddoom nga keroog ba mu juddoo xërëm yépp dañoo daanu keroog bi mu juddoo moom sallallahu alayhi wa sallam xërëm yépp dañoo daanu makk rek lu mat 360 xërëm ma nga woon ci biir Kaaba ga wan baasati yablu na sawaqibu shuhbi way tàkki jum yuy jigi ci kaw asamaan di tàkk mel ni dañ leen a yebal tarmi ma ngay sànni al jinne ya bir rujumi ci ay saan te mooy ay sànni dégg nga de sawaqib jamu saaqib la saaqib nag mooy muttaqidun wa mudiun mooy luy tàkk di leer loo xam ne da nga koy séen muy tàkk di leer suhbu mooy jum mooy bant yooyu nga xam ni léeg-léeg boo demee ci àll bi nga xam ne amuñu courant dañuy yore bant kaw bant ba dañ ciy laxas morceau ba noppi sotti ci pétrole nga xam ne moom dañ koy taal mu tàkk bu ko defee ñuy niit fi ñuy jaar loolu mooy jum moom la war a di wax jum léegi nag jinne yi ñoom dañoo amoon appétit dañ daan tegalantoo ba yéeg kaw asamaan di déglu ay information waaw pour léegi nga xam ne mooy xew ci kaw suuf nga xam ni foofa lañ koy waxtaanee ñoom foofa la ñuy dem di déglu bu ñu dégloo bu ñu dellusee ñëw fii di ko nettali nit ñi léegi nag sunu borom subhanahu wa taala dal di garde asamaan moom la doon wax ca suratul jinni boo demee ca suratul jinni sunu borom ma ngi ko fay leeral wa inna lamasna samaa fa wajadnaha muliat xarasan shadidan wa shuhuba wa inna kunna naqudu minha maqaida li sam'i fa man yastami al ana yajid lahu shihaban rasada waaw dan daan dem ba foofu di déglu léegi nag sunu borom subhanahu wa taala wutal asamaan ay garde corps yoo xam ni jinne buñ ci gis ngay ñëw di déglu rek ñu sànni la benn jum boobu ba dalee ci sa kaw day ànd ak yow di lakk nga jóge ba ci kaw asamaan si daanu ci suuf lakk ba jeex waaw dégg nga moom la góor gi di wax fii mu ni xarrat rot na al awsaanu xërëm ya li mawlidihi ñeel juddug sallallahu alayhi wa sallama wan baasat yablu na sawaqibu shuh bi way tàkki jum ya nga xam ne day tàkk dafa mel ni dañ leen a yabal tarmiin ma ngay sànni al jinne ya bir rujumi ci ay saan rujumi bi dammatayni rujumi jamu rajmu la waaw jamu rajmu bi firi sànni wa huwa ma yazharu fi samaa'i ka annahu nujumun tatasaqatu mooy loo xam ne dafay jóge ci kaw asamaan di daanu mu mel ni bidiw bu jóge ci kaw asamaan di daanu dégg nga xam ne bu dalee ci kaw jinne ji rek yéen ñaar da ngeen ne ànd daana ci suuf lakk ba jeex tàkk moom la góor gi di wax foofu tazalzalat ustuwanatul muluki ka kaabatin salasata ayamin falam taqumi nee na tazalzalat rëngi na yëngatu na waaw yëngatu na lan moo yëngatu góor gi mu ni ustuwanatul muluki poto buur yi seen poto yi nga xam ne maanaam seen palais yi nga xam ne moom la ñu dëkkoon poto yi nga xam ne moo nekk ci palais bi keroog bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo seen poto yi dafa yëngatu ba ñoom ci seen bopp dañoo ànd ak tiitaange gu mat sëkk xam ni am na lu xew ci àddina moom la góor gi di wax foofu mu ni te zalzalat rëngi na bi maanaa yëngatu na ustuwanatul muluk ustuwanat jamu ustuwanatin la ustuwanatin dinañ ko jamu ci ustuwanatun mooy jamu boobu góor gi jëfandikoo fii waaye tamit dinañ ko jamu ci asatinatun asatina dinañ ko jamu ci asatin waaw moom la boo demee ci ibnu ashir baat boobu ñëw na fa salatun tujtala bayna al asatini dégg nga mooy diggante poto yi nga xam ne mooy ne ci jàkk ji moom lay wax foofu waaye buur yi nag ñoom palais yi nga xam ne moom la ñu dëkkoon keroog bi sallallahu alayhi wa sallam gënee àddina palais bi ci boppam poto yi dañ doon yëngatu ba ñoom ci seen bopp dañoo tiit defe ni am na lu xew ci àddina waaw fekk boobu lu rëy am na lu xew lu xew te mooy gënee àddina sallallahu alayhi wa sallam moo tax góor gi ni tazalzalat yëngatu na
ustuwanatul muluki poto buur ya ka kaabatin comme yëngatu kaaba ga ci boppam keroog bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo kaaba ga yëngatu na salaasata ayaamin ñetti fan sax na ko di yëngatu falam taqumi te dalul waaw nekk na ko di yëngatu moom kaaba ga falam taqumi ay falam taskun te dalul salaasata ayaamin bi layaalihinna ñetti fan yoo xam ni suba geeg ngoon gi yëpp lay àndal waaw suba geeg guddi gi yëpp ñetti fan kaaba ga sax na ko di yëngu moom kaaba ga keroog bi sallallahu alayhi wa sallam gënee àddina moo tax wax nañ ni kéemtaan boobu ginnaaw bi yonent bi gënee àddina kéemaan boobu mooy kéemaan bi Quraysh njëkk a gis ginnaaw gënee àddina sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw gënee àddina sallallahu alayhi wa sallam ñetti fan kaaba ga sax na ko di yëngatu falam taqumi te dalul waaw falam taqumi ay falam taskun maalat mamilan maa al arkaani aw sajadat taazima mustawjibi taazimi muhtarami maalat jeng na moom kaaba ga ma ngay jaayu mamilan ak jeng maal arkaani ànd ak ñeenti koñ ya kaaba ga ci boppam dafa yëngatu jaayu ànd ak ñeenti koñ yépp aw sajadat ba sujjóot moom kaaba ga keroog bi yonent bi gënee àddina kaaba ga yëngatu na ñetti fan ba noppi jeng ba mujj gi dafa sujjóot moom kaaba ga aw sajadat bi maana hatta sajadat ba sujjóot lu tax taazima mustawjibi taazimi ngir màggal aji yayoo màgg ja muhtarami kade ku ñu ormal pour màggal ka nga xam ni moo yeyoo ak màgg te mooy sallallahu alayhi wa sallam muhtarami koo xam ne ku ñu ormal la dégg nga wa fil wiladati minhu ljafnatun falaqat wal infilaqu ujabun inda qawmihim nee na wal jafnatu bagaan mooy genre këll yu mag yooyu nga xam ni moom la jigéen ñi di yor léeg-léeg di ci def seen i sunguf ak seen i bagage ak yooyu nee na in falaqat xar na fil wiladati ca juddu ga keroog bi sallallahu alayhi wasallam juddoo minhu bàyyi ko ci yonent bi loolu nag ci yonent bi xar ga ci yonent bi la juddoo la jóge waaw waa Màkka dañoo amoon benn bagaan gu rëy boo demee ci siratul xalabiya nettali na ko fa nee na bi nga xamee ni lamma wulida rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama wudiat alayhi jafnatun ba nga xamee ni yonent bi juddu na dañoo jël benn bagaan mooy genre cin yu ndaw yooyu gu rëy ba noppi këll ko dëpp ko bañ ko dëppee parce que Màkka dañoo amoon aada boobu ñoom li nekkoon seen aada ñoom jaahiliyuuna yi bu ñu mësaana am doom bu judd ci guddi dañ koy dëpp këll googa këll ga nag xawma luñ ci jublu amaana mën naa am mu nekk kaaraange boo xam ne mooy aar xale bi wala boog dañoo bëgg mu màggee mu doon jàmbaar wala daal ñoo xam waaye daal aada la woon bu nekk ci ñoom boo xam ni képp ku fa judd Màkka te guddi nga judd dañ lay dëpp këll gi buñ la ko dëppee duñ la xool lu dul fajar dafa jot bu ñu xëyee suba nag ñu soog a ñëw nag soog a dindi këll gi waaye keroog bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo dañ koo dëpp këll gi bañ ko dëppee këll gi ba ñu yeewoo ñu fekk ko mu xar ci digg bi boo demee ci siratul xalabiya nettali na ko nee na ba nga xamee ni dëpp nañu yonent bi këll googee fan falaqat anhu filqatayni waaw dafa xar ñaari xar-xar yu rëy ci digg ba waaw dégg nga mu ni wa qaala ibnu abbas radiallahu anhu abdullah ibnu abbas ni wax na ni kaana fi zamani aljahiliyati ida wulida lahum mawludun min taxti lleyli wadauhu taxta al inaayi ñoom dafa nekkoon ci aaday jahiliyuuna yi bu ñu amee doom joo xam ne dafa judd ci guddi dañ koy dëpp këll googu laa yanzuruuna ilayhi xatta yusbixu duñ ko xool mukk lu dul dañoo xëy suba bu ñu xëy suba nag ñu soog a ñëw xool si ko léegi nag falamma wudia rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ni falamma wulida rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ni yonent bi judd na wadauhu taxta burmatin waaw ñu jël ko dugal ko ci benn suufu mooy seen cin yu rëy yooyu mooy bagaan gi falamma asbaxu atawil burmata ba ñu nga xamee ni nag xëy nañu yeewu nañu ñu xëy di xool si këll ga nga xam ne moom lañ ko dëpp fa ida hiya qad infalaqat sintayni wa aynaahu ila samaa'i ñu ñëw fekk këll gi xar ci digg bi ñu ñëw fekk yonent sallallahu alayhi wasallam fi mu tëdd ma ngay bëtam yaa ngay xool ci kaw asamaan fa taajjabu min zalik ñoom ñu yéemu ci loolu ñu gis ko moom yonent bi bët yaa ngay xool asamaan wa huwa yamussu ibhaamahu yasxubu ay yasiilu labanan
ñu xool ko ñu gis ko mu jël baaraamu déy ba sex ko moom yonent sallallahu alayhi wasallam baaraamu déy ba di meew di ca génn waaw mu sex baaraamu déy ba meew di ca génn mu jàkkaarloog kaw asamaan di xool di ko xool ñoom ñëpp nag ñu yéemu nag ci këll googu xar gi mu xar parce que tamit liir bu nekk judd na fii ci Makka ñu dëpp ko këll gi te këll gi xarul waaye liir bii judd rek di sallallahu alayhi wasallam ñu dëpp ko këll gi xar ci digg bi loolu kéemtaan la moo tax góor gi ni walin filaaku xar ga ujaabun kéemaan la inda qawmihi mi fa seen nit ña waa Makka ci boppam këll googee xar ga mu xar nee na kéemtaan la de mu ni waqad hawat shurufatul bayti wan hadamal iwaanu wal maa'u mislu naari fi zarami waqad hawat rot na waaw hawat ay saqatat rot na lan moo rot shurufatul bayti shurufatu néeg ba shurufat jam'u shurfatin la jam'u shurfatin wa hiya min al bayti ma ashrafa min binaihi boo tabaxee ba noppi plafond ba am na yu ne ca kaw plafond ba loolu mooy surufaat ya ñu ajoon ca kaw kaaba ga nee na keroog bi nga xamee ni sallallahu alayhi wa sallam judd na surufaat yooyu yëpp dañoo daanu te tolloon nañ ci 22 dégg nga surufaatul bayti wan hadama mabb na al iwaanu pale kisra ba al iwaanu bi maana iwaanu kisra pale ba nga xam ni moom la ñu tabaxaloon Kisra maliku buur boobu pale booba bi yonent bi juddoo pale ba dafa màbb te pale Kisra ba ki ko tabaxoon entrepreneur bi ko tabaxoon alal ju bari jiñ ci def bi mu paree ba joxe caabi ji jébbale caabi ji ñu inauguré ko daf ni joxe na garanti na ko fii ba keroog ñuy wal bufta ba fii ba keroog ñuy ëf bufta ba pale bi du fi jógee ndax dëgër gi nga xam ne moom la pale bi dëgër tabax nañ ko ci diiru 20 at ak lu topp moom pale boobu waaw tabax nañ ko ci diiru 20 at ak lu topp waaye keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo pale ba dafa màbb moom la borom Muhammadul Busiri di wax fële ci Hamziya ba naan wa tadaa iwaanu Kisra walaw la ayatun min kama tadaa al binaaw waaw pale Kisra ba dafa màbb lu tax muy kéemtaan bu jóge ci yow bu dul woon ak kéemtaan bu jóge ci yow pale ba kon du màbb dégg nga de al iwaanu pale ba wal maa u ndox man doon jaamu ca mooy dex ga nekkoon ca saawata mislul maa i kem wal maa u ndox ma mislul naari kem sawara sala mook sawara san doon jaamu ca faris ñooyam fi zarami ci dog waaw fi zarami ci ak dog maanaam sawara sa na mu dogee ak na ndox ma dogee ñoom ñaar ñoo bokk yam dégg nga maanaam boo demee ca saawata nga xam ni tey dëkk boobu moom la ñuy wax Iran léegi fa la nekkoon moom la ñuy wax Iran am na benn dex gu fa nekkoon boo xam ni guddaay ba lëngër bi tolloon na ci fukki mètre yaatuwaay ba largeur ba tolloon na ci juróom benn mètre ñu di ko jaamu jàpp ni dex googu muy seen yàlla keroog bi yonent bi juddoo dañoo fekk dex ga ñiis ba benn toq ndox sax desetu ca sawara sa doon jaamu ca Faris sawara sa jaamu nañ ko lu mat junni at tafayul jàpp ni sawara soosu mooy seen yàlla ñu di ko jaamu parce que avant yonent bi ñëw am na ñoo xam ne dañ daan jaamu ndox ñi di jaamu sawara soosu ñu doon jaamu nag bi yonent bi ganee àddina dañoo fekk sawara sa ci boppam dafa dog dégg nga moom moo tax moom la Muhammadul Busiri yi wax fële ca kii ba ca indi na ko ca Hamziya indi na ko ca burdu ba wan naaru xaamidatul anfaasi min asafin alayhi wan nahru saahil ayni min sadami wa saa saawata an gadat buhayratuha wa rudda waariduha bil ghaydi xiina dami ka anna bin naari ma bil maa'i min balalin xusnan wa bil maa'i ma bin naari min darami dégg nga moom la góor gi di wax fii mu ni wal maa u ndox man doon jaamu ca saawata mislu naari kem sawara sala fi zarami ci dog na ndox ma dogee noonu la sawara sa doon jaamu ca faris daggee ñoom ñaar ñoo yem waaw moom la Muhammadul Busiri di wax ni wa gada fihi kullu bayti naarin wa fihi kurbatu min xumudiha wa balaa'u
wa uyunun lil fursi gaarat fa hal kaana li niiraanihim biha ittifaau mu ni est-ce que gis nga da xam nga dafay saboté Muhammadul Busiri ku mën a saboté la mu ni est-ce que du yàlla ci boppam ndox man doon jaamu fële ca saawata moom la jël yóbbu ko ca dex gan doon yóbbu ko ca sawara san doon jaamu ca faris mu fay ko xam nga ndox ak sawara ñoom ñaar duñu laalante ndox moom fu mu fekk sawara da koy fay mu ni est-ce que géej gan doon jaamu dex gan doon jaamu fële ca saawata moom la yàlla jël yebal ko mu dem ca sawara san doon jaamu ca faris mu fekk ko fa mu fay ko ñoom ñaar ñëpp ñu fay sawara sa fay ndox ma ngiis xam na ni loolu amul mais istifham googu istifham tahakkumi la waaw xam na ni ndox ma la tax mu ngiis kooku amrun ilahi la mbirum suñu borom la xam na it sawara sa la tax mu fay kooku amrun ilahi mbirum suñu borom la léegi nag mu leen di saboté mu ni fa hal kaana waaw ndax dafa amee ittifaun ak fay li niiraanihim ñeel seen sawara sa bi haa ci ndox ma gis nga istifham googu istifham tahakkumi la da leen di saboté rek waaye xam na ni mbir moomu amrun ilahi la kon daal li góor gi bëgg a wax mooy keroog bi nga xamee ni sallallahu alayhi wa sallam juddu na dex gan doon jaamu ca saawata dex ga dafa ñiis ba benn toq ndox desu ca waaye sawara sa doon jaamu ca faris sawara sa dafa fay ba daanaka noyeetul moo tax mu ni wal maa u ndox ma mislu naari kem sawara sa ñooyam mook sawara sa yam fi zarami ci dog boo ko defee kon ñu taxaw noonu insha allahu taala ba beneen yoon ñu dugg ci beneen leçon insha allah ñu ngi jégalu ci kàddu yi bu baax a baax ngeen baal ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu